yàlla yàlla musal si cati làmmeñ musibale de ku gaare moo la gaare làmmeñ bi ku taxaw moo la ferene yàlla bu mu ferene man. hello famille ci loolu ne j'espère que yéen a ngi am jàmm. alhamdulillah. ok ñoo ngi toujours ci même thème bi violence conjugale parce que nag dafa doy yaana assez daf fi war a jeex war fee dakk xaw ma nu ko olof di waxee dafa war a dakk daf fi war a jeex carrément dañ ko war a xeex mu jóge fi waaw lu ñuy xeexee mu jóge fi mooy jël suñu ay responsabilité suñ la defee duñ la warul def demal lijjanti ko fi nga ko war a lijjantee mooy police boo mënul fajal sa bopp demal police même boo mënee fajal sa bopp fajal sa bopp tekki dem police lijjanti ko jug fagaru moo gën faju toog bay dem di faj ay blessure am ma lu ko gën dëgg la olof Njaay defee ne lu feeñ ci ngoro lu feeñ ci say feeñoon na si ngoro am na ñoo xam bu ñu ngoro dañuy yoot duñu wane seen jikko boo duggee seen kër nag ñu dëbb la ba nga mokk acca ñu dem let's go. avant ñuy dem dama leen di waxaat like yi dama ko soxla like yi soxla commentaire yi c'est juste que pour que YouTube suggère nit yi contenu bi la parce que YouTube du ko suggère nit yi yéen a ngi dégg bu gisee ne que am na ay like am na ay commentaire boobu la koy suggéré acca kon ñu dem bàyyi naa ko seen loxo bon beneen story time la waat tey ci même kii bi rek la ñuy nekk waaw léegi benn groupe d'amis la woon ku nekk ak sa problème ci biir groupe bi mais daf ci am ki nga xamante ne moom dëkk la xewee woon bon Bamako la woon en fait mais groupe d'amis bi ku nekkoon ak sa cëz daal yéen a ngi dégg léegi nag am ci koo xamante ne moom problème am moom je pense que moo gënoon sérieux parce que moom dañ koy violenter physiquement mais moom dañ ko daan dóor di ko dóor bëccëg mais dañ ko daan dóor ba di ko diri di ko dóor ci bopp en plus pourtant da daan dem di porter ay plainte di def yëpp mais day dellu si waat mais dañ ko daan dóor ba muy dem hôpital di scanner bopp bi di xool ndax tout va bien waaye chaque fois day dellu si waat li ci gën a grave mooy saa yuñ ko dóoree ba muy bëgg dee dañ koy daggal billet soit dañ koy yóbbu Dubaï boobu Dubaï xale yi fooye wuñ ko comme nii de boobu mag yee ka daan fooye boobu Dubaï lambul nii boobu ñu ngi nekk ay xale yaa ngi dégg groupe d'amis bi ay xale leen boobu Dubaï kiiwul boobu Dubaï xale yi fooye wuñ ko boobu yaa ngi dégg de dañ koy daggal billet yóbbu ko Dubaï yóbbu ko Espagne yóbbu ko partout dans le monde muy voyager daal moom saa buñ ko dóoree rek après dóor bi benn cadeau day ñëw soit voyage la soit or la soit ça dépend benn paquet de cadeau buñ ko génnewul dëkk bi tamit dañ koy yóbbu Radisson Bamako loger ko fa ay jours xelam dal xolam dellu si xaw ma nuñ koy waxee mu daal di dellu waa ranger waat ci sëy ba bu gannaaw subaa ñu dóoraat ko ba mu mokk defaraatal ko même chose dem na ba benn jour daa génn guddiwul de soriwul tamit ñëw ñu jëkkër ji tëj kër gi mu fanaan ci biti dem si dëkkandoo moo ko mujjee jël est-ce que xam nga ne kon kooku subiru violence physique kese mi ngi subiraale violence morale waa ji tëj ay doomam ci biir ak moom boppam moom mu ne ko ci biti ngay fanaan dafa am ñi nga xam ne maanaam seen violence man pour man wéruñu daal ñenn ñi peut-être rabaleen jàpp bu dee ñu ñuul ñi la parce que tey ñu ko de kuy def loolu wéroo munoo ko tey yaakaaruma ne ni dina lu sit di ko def mais ku jigéen ki ñu koy def nag yow de buñ lay arabal njaayee noonu ngay ñëwaat di la jox kado ngay duggaat gëwuma ni tamit
di nga kii nga daal wér nga tamit à 100% parce que vie boobu boo ko naree vivre li ma leen wax rek viande assez ngay mujjee boo màggetee dangay dox di tuuru ñu lay for lu leer la wax pièce détachée ngay doon hay na aussi violence morale boobu buñ ko mës a fàtte parce que ñu bëri moom dañuy dund parce que am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund xamuñu sax ne que des violences en fait parce que pour ñoom tant que ñu ngi wax violence conjugale rek mooy ay coups ay dóor rek moo tax ñuy wax te am na ñoo xam te ñoo la gën a dund violence foofu te ñoo ngi toog ci sëy bi di ko sëy violence morale am na ñoo xamante ne duñ leen jox dépense bu doy loolu bu dul violence lan la bokk jabar bi mooy daw di dëbb dëbbal tout le temps di racoler droite ak gauche di indi bu dul violence si boo ko takkee doomu jàmbur joxoo ko dépense bu doy dooy takkee jabar am na ñoo xam ne silib sax duñ ko jënd seen jabar bu dul violence tan la seen jabar bu ti sangoo sax saa bu muy sangoo moo ko jënd seen bopp bu dul violence lan la ah seen dara matal luñ ko te bu dekkoon ne amuñu ko danga naan waaw waaye ñu ngi koy joxe ci biti jabar bi duñ ko mën a amal njëriñ bépp njëriñ jour bañ ko takkee lañ tey seen loxo ci moom lépp moo koy defara boppam loolu bu dul violence lan la ñàkk a xam sa ay droit képp moo leen jàpp mooy li ma leen wax rek daa am lu jigéen moom ci sëy ba am lu góor moom ci sëy ba sa jabar bu dee milliardaire bu buggul a jënd xorom du ko jënd yow bu dee fukki dërëm ngay gañe yaa war a yore sa ménage parce que yaa jug takk jabar te loolu sa responsabilité la yow am na ñi nga xamante ne bu ñu duggee seen biir kër kenn du noyyi seen heure wàcc du seen jabar du seen doom moo ko yàkkamti bu ñu duggee seen fitu jabar day dem loolu bu dul violence lan la am na góor yoo xamante ne bu ñuy wax dañuy naan doo leen tontu loolu bu dul violence lan la yow yaay kan ba kenn du la tontu au nom de quoi jomaay mi sax bu waxee lu ñu neexul dañ koy tontu ñëpp dañuy tontu mais am na ñoo xamante ne dañoo désagréable. góor buy nekk ci couple di la fen sax violence la góor buy nekk ci couple di la manipulateur nag moo gën a dangereux yëpp parce que moom violence psychologique bi mu day def yow en personne tu te rends pas compte peut-être moom si moom il se rend pas compte parce que dafa feebar jaxase sa bopp bi lëmbaaje sa bopp bi jaxase sa xel ba jëlee dalay jëlee ci yaa ngi dund mais dalay jëlee ci àddina bi yow beneen monde ngay nekk te yaa ngi ci dund monde bi nga sa tànk ci monde bi la nekk wante sa ruu newatu fi sa xel sa esprit sa lépp dem na yaa ngi feneen parce que manipulation yi mu lay def la dangay dem ba gëm ne moom li mu lay dunduloo muy dëgg te loolu ñu bari ñu ngi ko fi dund ñu bari ñu ngi koy dund. am na beneen facteur boo xamante ne des fois dañ koy fàtte bu ñu fàtte que ni la violence des fois physique mais la plupart psychologique jógewul juste ci jëkkër ji bu ma nee jógewul juste ci jëkkër ji la parce que jëkkër ji mooy base parce que moom ngay sëyal mais des fois day jóge ci famille wam day jóge ci ñu ko jege day jóge ci ku ko jege nga koy subir te moom du ko mit sa lijjanti bu boobaa violence lay doon loolu violence la violence psychologique la parce que da ngay bàyyi sa jabar mu ngi subir ay affaires yoo xam ne venant de ta famille des fois nga gis koo xamante ne day dem ci belle famille yoom ñu ko fay maltraité physiquement di ko fa maltraité moralement tu vois des fois nga gis koo xam ne bu demee lépp moo koy endossé liggéey bi et tout lépp moo ko fay def tu vois nga gis ñoo xamante ne dangay dem si sa belle famille ñu lay gaarawaale fii ñii di la def fii ay yëf yu sew ñii di la def ku nekk ak ni nga koy dundee yéen a ma gën a xam société africaine sëy ak ñoom comme li ñuy naan booy sëy dangay sëy ak njëkk sëy ak goro sëy ak ñëpp alors que c'est faux jëkkër ngay sëyal dangay am ak ñëpp jàmm mais bu dee sëy yàlla bindu si alxuraan nekk dangay dem nga sëy ak njëkk nga sëy ak goro nga sëy ak nijaay amul fenn dangay jàmm sante ak ñëpp nekk ak ñëpp ci jàmm mi benn nit ngay sëyal sëy ak fukki nit ak juróom-ñaar loolu bu dul violence lan la loolu bu dul violence lan la man daal li may wax comme tout le temps rek mooy nekk ne vous laissez pas faire nit ki li ngay nekk rek na tegu ci yoon muy violence psychologique beeg violence physique beeg yëpp des fois nag psychologique bi moo gën a nakkaree gérer parce que mën nañ la yóbbu ci moment boo xam ne yow sa bopp dootoo xamante ndax dañ lay violenter dootoo xamante situation bi ndax c'est pas normal ou c'est normal pour yow c'est normal
parce que xel mooy nit te yow sa xel bi limbaaje nañ ko ba nga xamante ni ki la koy def sax yaa koy gën a dof xam nga loolu mooy problème violence moo tax moo gën a dangereux bee moom moo gën a bon si yaram mais psychologique moo gën a dangereux parce que dalay soppi dalay def nga nekk beneen nit baaxul moo tax yu bari dañ koy moytu di xool nit yi ñuy àndal am na ñoo xam ne dañoo toxique waaw am na ñoo xam ne dañoo toxique bu nekkee ne côté belle famille ak yooyu nag luñ la fa teg nga teg ko yaa ko nangu yow la neex amul ay sëy luñ la du waay àddina bi c'est très simple yàlla binduñu rek sànni ñu noonu ci àddina déedéet daf ñoo indi boole ñoog ay texte pour ñu jaar ci texte yi ne ñu lii ngeen war a def lii waroo leen ko def am na loo xamante ne buñ la ko tegee te du lu yàlla santaane nga nangu ko saa waay tuyaaba dara doo ko ci am coono nga ci jële feebar mais amoo ci tuyaaba benn tuyaaba nga ci dul am parce que li la neex nga def ñu teg la li la neexul nga nangu ko point barre c'est tout c'est aussi simple que ça. Pour la version française je vais commencer par une story time. Il y avait des copines en fait, c'est comme ça que je peux le dire. Et c'était à Bamako. Et l'une d'elles, elle est sénégalaise et elle était mariée à Malia. Et tout le temps, elle recevait des coups. Et les coups étaient tellement violentes que, je sais pas, violent ou violente, je sais pas, que elle partait à l'hôpital faire des scanners. Au niveau de la tête, en fait. Elle faisait des scanners pour regarder si ça allait ou pas. Des fois aussi, elle portait plainte, mais rien du tout. Et quand elle faisait des scanners, des fois, il y avait problème, des fois, il n'y avait pas de problème. Tout le temps. Et après des coups, le mari l'amenait en voyage pour la consoler. À chaque fois qu'on la bastonne, après, on l'amène en voyage. On l'amenait en voyage. Des fois, c'était Dubaï. En ce moment, c'était pas Dubaï comme maintenant que tout le monde part comme car rapide. Non. En ce moment, Dubaï, là, c'était pour les grands. Et les filles, là, elles étaient très jeunes en ce moment-là. En ce moment, on l'amenait à Dubaï, en Espagne, partout dans le monde. Et si toutefois, elle ne pouvait pas partir, que c'était urgent, on l'amenait à Radisson Bamako se reposer là-bas en fait. Et ses copines la rejoignaient là-bas en train de discuter. Non mais... Si c'est pas ça, on lui donne des cadeaux. Des fleurs, boîtes, cadeaux. Elle recevait tout. Pour la consolation en fait. Et puis après, 2 jours après ou le lendemain ou le surlendemain, on rebastonne. Allah. Et un jour, elle était sortie. Elle n'est même pas allée loin. Et le monsieur a fermé la porte de la maison avec des enfants. Elle a dit à la dame qu'elle ne va pas rentrer chez lui. Elle a failli dormir dehors. Heureusement qu'il y avait sa voisine qui l'avait vue et qui l'avait hébergée chez elle. Elle a dormi. Elle a passé la nuit là-bas, vous imaginez. Vous savez que ce monsieur-là, il est pas normal dans sa tête. Quelqu'un qui te fait ça. C'est un jour qui va te... Je veux pas dire le nom sur YouTube, mais vous savez bien que quelqu'un qui te fait ça là, tout le temps. Un jour, c'est lui qui va... il va en finir avec toi, en fait. Parce que c'est un malade. C'est un malade. Il n'est pas normal dans sa tête. Dans sa tête, là, il y a 50 millions de personnes dedans. Il n'est pas seul dans sa tête. Il n'est pas normal du tout. Je ne sais pas comment on peut rester dans ce genre de ménage-là, avoir des enfants, aller en voyage. Tu pars en voyage, 2 jours après, tu reviens, on te tape. Après, on te ramène là-bas. Avec tout l'or du monde, ça ne vaut pas la peine. Sinon, un jour, là, on ne va pas t'amener en voyage, mais sous terre. C'est là-bas que tu vas voyager. Le voyage sans retour, là, c'est ça que tu vas faire. Il y a aussi la violence morale. Il ne faut pas qu'on oublie ça. Et moi, je trouve que c'est plus dangereux. C'est vrai que l'autre, là, il y a des blessures, tout ça, là. Mais celui-là est plus dangereux. Parce que c'est psychologique. Et que celui qui te fait ça,
lui-même est malade en fait. Lui-même, c'est pas qu'il est malade. Et il va tellement te transformer que toi-même, tu vas penser que cette situation-là, elle est normale, ce que tu vis là. Elle est normale alors que tu vis anormalement. C'est quelque chose de très dangereux. Un homme qui ment, il te violente. Le mensonge fait partie de la violence. Hein. Ben oui. Un homme qui t'épouse, qui ne t'entretient pas. S'il n'a pas, on peut dire qu'il n'a pas. Mais quelqu'un qui a, mais qui fait d'or et qui te laisse, toi qui l'as épousé, chez toi, il ne fout rien pour toi. Ça, si c'est pas de la violence, c'est quoi? Même slip, il n'achète pas pour toi. Alors qu'il fait des choses pour des femmes d'or ou des filles, je sais pas quoi. Ça, si c'est pas violence, c'est quoi? Des fois, il y a la violence qui vient de la belle famille. Tout ça, ça vient du mari parce que c'est lui le responsable. Du coup, c'est lui qui devait régler ça. Mais tu vois, des femmes qui vivent la violence conjugale à travers leur belle famille. Il y en a qui, les tâches ménagères, parce qu'elles habitent là-bas, elles font tout. On les insulte même des fois. Il y en a qui, on les tape. Il y a plein de choses. Tu vois, des gens qui racontent que mon beau-frère m'a tapé, mon ceci, mon cela. C'est toi qui t'es laissé faire, en fait. Il y a des choses qu'il ne faut pas accepter. Il y en a aussi, c'est la violence morale qui vient de leur belle famille, qui leur font des choses mesquines, des trucs pas possibles. Pour moi, c'est toi qui as accepté. Il y a des choses qu'il faut accepter et il y a des choses qu'il ne faut pas accepter. Parce que si tu tombes malade là, ils s'en foutent. Si tu meurs là, ils s'en foutent. Du coup, c'est à toi de mettre les barrières, c'est à toi de mettre les limites. C'est à toi de savoir quitter. Ben oui, de te dire qu'une personne comme moi, que tu as créée comme moi, ne doit pas me faire souffrir à aucun moment. On nous a dit le mariage c'est pour souffrir. Non. Le mariage c'est pour vivre normalement. C'est pour vivre normal, pour ne pas être dans le haram, être dans le halal, faire des enfants en communion, dans la famille. Tout le monde doit avoir sa place dedans. Tout le monde doit être heureux. C'est vrai qu'on ne dit pas on est tout le temps heureux, non. Mais on doit quand même vivre normalement dans le mariage. Ou bien, ne vous laissez pas faire. Ne vous laissez pas faire. Si vous voyez que cette situation-là n'est pas normale, réglez-le avant qu'il ne soit trop tard. Comme je vous ai dit, il y en a qui ils te violentent moralement. Et ils savent ce qu'ils font. Ils savent ce qu'ils font. Parce que c'est des manipulateurs en fait. Des fois, il faut s'asseoir et réfléchir. Et regarder ce qui va et ce qui ne va pas. Parce que les manipulateurs sont là. Et ils savent comment le faire. Parce qu'ils sont, comme je dis, ce sont des toqués en fait. C'est des malades. Dans leur tête là, ça ne va pas. Il y a plusieurs personnes qui sont là-bas. Donc, faisons attention. Parce que la violence psychologique, là, elle est trop grave. Et il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup qui le vivent. Et qui ne le savent même pas. Parce qu'on a détourné leur tête, là. Du coup, faisons attention. Et Free, n'acceptons pas la violence. N'acceptons plus la violence. On a accepté. Mais maintenant, plus jamais. On doit dire non. Non et non et non.